تهيت لي داما كاي واخ ريك دي مويتلو بو باخا باخ نيغا خامتاني نيوي واتي وون اي مقدم لاني دي جيفانديكو نجابر نجابر امون نجارين باي نيكو تيوخون دوت مولاي ني جارين نيت ناك نجابر امون نجارين باي نيكو تيوخون دوت مولاي ني جارين liñu fu bay bayil ko ci japp jarignu aduna ak alakhirah mo gën li fi kenen bayi de mo gën li fi iblis bayi taw buñu don di ay yak kat li tax may wax li dafa am ño xamanteni dañuy wane amna karim qaram yo xamanteni bo fa deme fasiyene nek sen talibé amna lo xamne buñ la ko dafalé ci ndox nga nan wala ci ci ciéré nga lek wala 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 yalla xam dama déggé rek ci ay mbokki talibé ñu wax lu melni kër mo qadam sangam na nga ko di moytu sen ciéré nang buñ hadraw paré wala buñ nangamé wax yu melni dañ koy dégg comme nak ñi ngi koy dégg li tax ñun ñu ci jëma yëkëti suñu kaddu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas la alquran wax ñun ñoy xétu yonentiya sallallahu ñoy xét bi gën ci mbolém xéti parce que lan ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar dañuy diglé lu bax di téré lu bon man kenn la ci yeen amna droit gis lo xamanteni warna ko wax suma ko waxé man na xam buñ ko bu ko mbokki talibé yi déggé bu ko muqaddam yi déggé bu ko ñen ci doom baye déggé dana jariñ ma wax ko hein lolu rek moma sopsi ma yëkëti sama kaddu di wax di feñal yu melni man amna amna lo xamé ci na ci def lo attention ñu bari rawati na nak jigen ni deg naane amna ci ñu muqaddami ño xamné di nga dem ci ñom sax ñu lay bataay psychologique lumay wax ni nak du sosal kenn sosal len lan la ma mëna yok sosal len lan la ma mëna yok mënun ma yok dara ni may wax ni dañ mako netali te waaw dañ mako netali dal te ki mako netali duut narkat ci nima ko xamé na muqaddami amna ño xamné jigen yenn jigen ni buñu démé ci ñom dañ lay ni gëmlo né té li sax xéno na mana yow suñu tajjal ya di mujj yi ya doonan di sama jabar li moy lan da da fay am nak ñu bari dem ligéy ji lañ wara def ta bayyi sen talibé yi nga xamanteni ñom lañuy teunk di len bayilo sen liggey ci jamono bu beuri han di len doxlo ay service tek ko fan ngay xale bu ndaw han ni ci upp 30 33 ans ba 40 wara meuna dem liggey ji tedd sidna abubakar bamuy nek amrul mu'minin kuko dakhono liggey lu mu dundé yakarut ko won ci poste ken fim nek ni nak pe bi ñun ñep ay serigne lañ waaw nañ dem nak ba serigne ci upp talibé boba nak suñu non di retane boba nak noni na waw kay ñom kay ibra lam leen bayewon han bayñes lam leen bayewon ay tiaxane rek la legi nak mi ngi ni nak dañu war kuñ ci wolu ba muqaddamal ñu sax ñun ñu jël muqaddamal bi lam denc waye muqaddamal la nga jël ko def ko ngara calendrier bu toll no xamne def ko ci sa sal ku ñew gis ko wala nga di ko publicité wala han gamu jot wala hadara nga photocopier ay lijasi yu bari diko sedele fan nga ko tek li ngay def setat ko nagn len di set yalla ci li ñuy def nagn len di def attention ta xamne bes ngi ñew bo xamne lu waji fon dañ ko fay bu ko dewe hit amna fo xamanteni fo mu duggu ba mudi muqaddam yi nga xamanteni dañuy wote place maulana cheikh ibrahim ñoñu lima leen di wax modi ngir yalla ngir yalla ngir yalla ku ci xamut bopam ci yeen dem leen fa ngeen wara dem ngeen lacce ko danañ leen xamal kan ngeen donnu ci way ñeuk ak way mujj mo gën li ngeen ni wax ni bay donnu leen ko xamu leen fu mu nekk te ma nga fa ma nekk nak dafa dundu tej عارف ني نكوي خام تا بيغن وخه ني داغينا دونو باي دغ دغ لاغ خامني
lu ngeen am am maarifa yit lu bari ci maarifa rëcc na la bay lu leer la waxon serigne ali ci se muneko a muneko bes buma fi jige ko bañ jël jëm ji gasul maram dekk ak yonnati yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ak sayyidina shamti tidiane fan la maulana cheikh ibrahim dem dekk ak yonnati yalla muhammad ak sayyidina shamti tidiane fofu mo jara lijeenti waye do yeen ak seen jëm yi yeen ku ci nek ci yeen buñ xolé seeni melo amna ku ngeen donu ci nit ñu ñeekon waaw koku nak bu ngeen ko xamut ñew leen ngeen laccé ko fi ngeen ko wara laccé wala dem leen bo ngeen laccé ko fi ngeen ko wara laccé mo gën mo ëpp importance ngeen nek fi di wota lo xamne deug deug bëss nga ñew bu ñu ci yalla baxé da ngeen ci ginnat ba set ci wicc ñi wote lol day wote nañ lo xamne doomu bayyi sañuñuko wote doomu bayyi ci deret gannaaw lol hi tamit ma fas yene wax ci mbiru muqaddam yi nga xamanteni dañuy gamu wala gamu nañ lu upp fukki at te di borom mbolo wala fukki at ak jurom wala lu ko jégué ta ben doomu maulana cheikh ibrahim ci deret musuta tew ci gamu ga ta don ño xamne ñu am mbolo lañ ma sha Allah ñuñ xam lañ ci pey bi réré wuñ leen seeni bis rerul doomu bay yu bari rerul talibe yu bari kon lan mo dox ci sen digeunte ba doomu maulana cheikh ibrahim duñuy tew deug deug ci yoyé bis lu jara invité la lu jara moytu la ñu defé ko jamono bay waya gis nañ ci letter deug nañ né maulana cheikh ibrahim ñaari muqaddam buñ amane problème da len dan bind letter amna ci ñum bindon letter sax deug na ne len bu ngeen jibo hut yeen ñaar bu kenn ñewati ci man fi ci sama medina gi nan dag may setti ta suma dexe na ngeen xamne yeen yena ma ray lolu ndax mbeug ak mbokku ndax bëgg ak jubo ci suñu biir ñu ni neen ah man de wax deug yalla rafetlu mako ci ñaari côté yépp suma sañon biir mi ñu jëm ko arrangé xol nuñ ko rafetalé alquran moy wax ne innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum julit ñi ñun julli ñaay mbokk lañ yalla digal ñu ne nañ di rafetal mbokk gi kon lolu nonu nga xamanteni mi ngi am ci lenn ci doomi ci lenn ci muqaddami ak lenn ci doomi bayyi ñi ngi ñaan yalla mu noyal seen xol kenn ku nekk ci ñom ba bes ñew ñu tok waxtaan jubo ci kaddu talibe yeb jubo serigne yeb ak doomi maulana cheikh ibrahim maulana cheikh ibrahim di dem ci doomi maulana cheikh ibrahim di dem ci façon gamu yu nekk di fa tew danañu neex lool li dox dal ci digënté lenn ci doomi bayyi ak lenn ci muqaddam ba waral doomi bayyi duñ dem di tew ci gamu yoyu rafetlu wuñ ko ñi ngi ñaan yalla nak mu noyal xoli mbolam ñooñ pey bi ba jibo ci delo ci wat comme nañ ñeké won ci kosi comme mag ñi nañ doon dundé ku gis sa morom rek ci mag ñi jappé ko ni sa bop ñom ñepp dañu doon ben bëgg waxaat benen côté te terminé gis nañ fi ben dëkk ñaata talib maulana cheikh ibrahim nekk fa ñaari muqaddam nekk fa wala ñett wasifa jot wala hadara ñom mënu ñoo dajalo don ben def ben wasifa def ben hadara lolu rafetlu wuñu ko maulana cheikh ibrahim rafetlu wut ko sayyidna shamti jan rafetlu wuko yonnanti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam rafetlu wut ko ta kon yalla duko rafetal yalla rafetlu wut ko manam dal jef joju
ñun ñi ci nek nañ ci juk da xamne ñi ngi ci jëf jo xamne yalla gëremut yonent yalla sallallahu alayhi wasallam gëremut sayyidina cheikh tidiane gëremut maulana cheikh alislam alhaji ibrahim ness gëremut liko waral yep nak moy di xëccio dara jak xëccio mbolo sama muqaddam bi mo upp seyru sama muqaddam sama muqaddam bi xamul dara yoyu nañ ci juk ta nañ di mandu nañ di baña duggu ci lo xamne amul ñu ben njariñ fi la fasiyene tagok yeen sama mbokk talibé sama mbokk julit ma ngi len di jéggelo bu baakha baax bu féké na wax ji amna ci lenn lu deung wax lu jani rek ma yëkëti féké na amna njumté ma ngi jéggelo sama matadi la man jambu xébu bi ma hayu jum féké na amna lenn ñariñ nak ci yalla la ma ngi len di jéggal bu baax di len tag bo benen yon di ana wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah jere ngeen def